mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 la voix sylvo-pastorale yéen ñi déglu tamit ñetti w.jolofactu.com mbokk yi ñu ngi leen nuyu di rafetlu baax seen ànd pencum Jolof tey mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte baax dalal ci honorable député Adama Sow ancien député la jamono ji mu nekk tamit président conseil d'administration bu mutuelle d'épargne et de crédit du Sénégal Jolof nag la tuddoon fas ci na waxtaan ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xew-xew ci Sénégal rawat na ci Jolof honorable député ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal seen émission pencum Jolof. waaw daam maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm aussi di sant képp ko nga xam ne mi ngi déglu émission bi nekk fële sa Jolof ku si nekk maa ngi koy sant di ko gërëm di la féliciter toujours si émission yu am importance yi nga xam ne yaa ngi koy def. alors honorable député ci biir Jolof xam naa ne léeg-léeg ñu dëkkal la Daara léeg-léeg ñu dëkkal la Linguère fekk yaa ngi ci biir Labgar noonu la. waaw bon fu leen neex nañ ma dëkkal puisque je suis un fils du Jolof. Jolof nag ku nekk am nga foo cosaanoo man maa ngi cosaanoo dëkk bi nga ñuy wax Kaadaar bokk si commune bu Labgar nekk si arrondissement Dodji nekk si biir département de Linguère. alors honorable lu tax nga xaar ba 88 di doog a def wàllu politique. ba xaaruma 88 puisque 88 boobu maa ngi door a am bac donc dem université boobu la ñu commencé dugg si politique bi nekk UJTL ñun ak ñoom Modou Diagne Fada mën naa wax sax ne ñun ñoo nekkoon 88 année boobu ñu inscrire woon université boobu moo nekkoon année blanche donc boobu ba mu nekkee année blanche l'année qui a suivi si laa dem Maroc donc en 89 laa dem Maroc. ba ma ñëwaatee nag ci laa gën a actif nekk si gannaaw sama mag ministre d'État Habib Sy boobu en 94. alors pourquoi le choix du PDS tànneef googu ci PDS parce que bu ñuy xool jamono joojule waa PS ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi ñu ci mel ni ndem si yàlla Djibo Ka ñu ci mel ni ndem si yàlla docteur Daouda Sow ñoom lu tax nga tànnoon PDS bi. waaw li tax ma tànnoon PDS mooy que ne ñun bañ nekkee surtout bañ nekkee lycée Lamine Gueye. booba mën naa wax ne mouvement étudiant yi gën nañu yóbbaale ak li nga xam ne président Abdoulaye Wade temps yooyu candidat vraiment gën nañu inspiré si mbiru politique bi booba daal lañ dugg PDS man mosuma nangu dugg sax au niveau du parti socialiste bien vrai que ñoom ñoo nekkoon samay parents Daouda Sow moo nekk sama frère la ay doom baay lañ mais yàlla def na man gëmuma woon ay affaire kii lii la pour nga nekk si gannaawam déedéet li ma gëmoon mooy ay idée te idée yooyu booba li ñu inspiré woon mooy président Wade moo taxoon ñu nekk si gannaawam en tant que opposant alors seeni idée concrètement ñoom ñu ngi ko doon doxal dans le département de Linguère ku ci mel ni docteur Daouda Sow ak Djibo Ka mais lan nga xemmee moon wala lan nga xeeboon ci li nga xam mooy seen doxalin ci mbirum socialisme donte ne xam naa ne mbirum idéologie sax xam naa gëmu ko. waaw peut-être boobu peut-être du ay idéologie xëy na cofeel en tant que jeune xam nga soo nekkee xale am na lu lay neex rek nga nekk étudiant dafa am loo xam ne lii toujours souvent tu es souvent révolté wala quelque chose comme ça xëy na loolu la woon ma ànd ak ñi nga xam ne ñoom naa nekkaloon nag fële sa Centenaire fële sa Gibraltar ñoom ñëpp ay PDS lañu woon comme ñoom Abdou Karim Ndiaye ñoom ñëpp en tout cas ñu nekkoon li nga xam ne lii vraiment yaakaar naa ne loolu bokk na si li nga xam ne inspiré na ma. alors mu bokk ci li nga xam ne lii moom moo la inspiré mais bu dee département de Linguère bi nga xam ne bii ci nga nekk alors investir na la lu bëri naka nga duggee PDS ba am tamit qualité ci yow ba sax di la investir daanaka député législature yu bëri. waaw ni ma duggee PDS mooy ne comme ni ma la ko waxee man ba ma ñëwee militer activement laa commencé militer en 94 si gannaaw ministre Habib Sy boobu mi ngi nekkoon fii si Dakar laa ko rencontré ma ànd ak moom en 96. si la commencé sax inscrire au niveau de Labgar pour bokk si ay élections 96 boobu dans la commune de Linguère Habib avait perdu il avait obtenu six conseillers boobu laa commencé presque activement ba ñu demee nag ba 98 man ma bokk si ñi nga xam ne man lañ tànnoon man ak Habib Sy ndax dans le Jolof am na loo xam ne lii peut-être man maa nekkoon jeune intellectuel boo xam ne bokkoon na nangu woon na ànd ak PDS peut-être booba PDS amul ñu bëri ñoo xam ne Daouda Sow lañu àndaloon nag ak Djibo Ka ak ñoom Maguette Sow et ainsi de suite man nag yàlla def ma ber woon. moo tax amul ci woon yenn pression par exemple pourquoi ngay dem di ànd ak waa PDS bay sa mag wala bay sa doom bay ñoom. non pression bi kay bëri woon na puisque même docteur Daouda Sow nga xam ne sama mag la même temps yi ma nekkee Maroc dama ko daa bind ay lettres dañ daa jokkonte même su fekkee ne ay doomam dañuy baptiser wala muy céetal damay dem fekkee. donc en tant que parent kooku sama lien de parenté la ak sama mag docteur Daouda Sow mais sur le plan politique mënu ma woon a ànd ak ñoom puisque su ma àndee woon ak ñoom aussi xëy na du ma feeñ sax
puisque foo ñëwee nekk parti socialiste Daouda Sow suñuy tànn député Daouda Sow la ñuy tànn suñuy tànn Djibo Ka la ñuy tànn suñuy tànn Maguette Sow la ñuy tànn ainsi de suite donc xëy na loolu bokkoon na si li nga xam ne man dama bëggoon liberté dama bëggoon am espace boo xam ne man danaa exprimer wu. alors manque de démocratie. non pas manque de démocratie mais am na foo xam ne soo fa nekkee peut-être doo feeñ. li nga bëgg a exprimer wu doo ko exprimer wu doo ko am possibilité puisque am na ñu fi nekk ñoo xam ne sur le plan politique ñoo la si mag sur le plan personnalité ñoo la ko ëppale sur le plan ay nit ñoo la ko ëppale donc il faut nga dem foo xam ne dara amu fa. nga jëm démocratie interne bu amee honorable normalement warutoo nekk jafe-jafe. non mën na nekk jafe-jafe puisque soo fa demee ñëw nga nekk jeune nga xam ne amoo base amoo xaalis amoo dara munoo wax ba nit ñi déglu la am na loo xam ne doo ko mën doo mën a am espace bi. alors que soo ñëwee au niveau du PDS nga xam ne booba amul woon beaucoup de militants puisque soo xoolee PDS temps yooyu chaque élection on perdait donc il fallait nga nekk foo xam ne amul dara nga koy cultiver di si dem ba yàlla may la li nga xam ne moom nga am moom c'est ce qui s'est passé puisque en 98 comme ni nga ko waxee man lañ investiroon ak Habib Sy yàlla def na booba Djibo Ka moo gagné woon booba la amoon les 11 députés te sur les 11 députés département Linguère rek la gagné woon au niveau national donc foofu quel que soit candidat bu Djibo Ka mënoon a investir il allait gagner yàlla def mu gagné ñu en 2001 Abdoulaye Wade ba mu ñëwee gagné 2000 ñu ñëw nekkoon opposition pendant 12 ans en 2000 Abdoulaye Wade gagné en 2001 mu daaleen assemblée nationale ñun ñu defaat élection dans le département de Linguère ñu wàññi député département de Linguère mu nekk benn député Aliou Dia moo gagné woon encore moo tax on avait perdu ñaari législature yooyu perdroon nañ ko doo tax après j'ai repris le combat continuer. alors oui ci tënk jënd nga PDS dem ci APR ci tënk lan ma ko waral dëgg-dëgg. waaw li ko waral dëgg-dëgg mooy que ne man depuis ba ma commencé politique si sama ginnaaw magu Habib Sy laa nekkoon Habib Sy c'est mon grand frère dama am si moom estime am si moom cofeel ba tey jii am naa si moom estime am si moom cofeel. yéen a ngi déggante yéen a ngi déggante ñu ngi kii puisque souvent je l'appelle puisque sama mag la nee naa leen Habib Sy dafa am lu ma defal loo xam ne li je ne l'oublierai jamais. muy lan. li ma defal mooy que ne ba mu nekkee ministre de l'hydraulique moom dama dugg bureau première semaine bi ñu nekkee ministre de l'hydraulique dama dugg bureau ne ko Habib damaa bëgg forage suñu village Kadar mu ne ma même su doon benn forage laay def dans le département de Linguère Kadar lay doon il l'a fait mu def fa forage def fa château d'eau def fa ay robinet donc il nous a permis d'habiter loolu mënu ma ko fàtte kooku mënu ma ko fàtte ku mel noonu beneen bi mooy que ne ba ñu ko nommé ministre de l'agriculture et de l'élevage mu tànn ma def ma dans son cabinet man ak Pathé Guissé alors qu'il y avait d'autres yoo xam ne peut-être il était plus méritant wala je ne sais pas donc kooku su la defalee teraanga boobu mënoo ko fàtte mais ce qui s'est passé nag mooy que ne mutuelle bi nga xam ne man dama ko doon inauguré man ma bëggoon moom mu fekkee en tant que sama leader en tant que sama mag en tant que ki ma nekkal sur le plan politique bootu si gannaaw man dama bëggoon mu fekkee ko mais yàlla def na mu tardé ñëwul heure bi mu waroon a ñëw ba mu ñëwul heure bi mu waroon a ñëw au lieu ba mu tardé mënoon na jaar foofu mais jaaru fa ba mu fa jaarul nag mu romb fekkoon na dafa ñëwul sax ba affaire bi tas c'est pas grave mais dafa ñëw fekk affaire bi di taasagul mu romb foofu en face gendarmerie bi mu romb ba mu rombee aussi man tim ma gis sama bopp en tant que jolof ma gis sama bopp maa ne man tim képp koo xam ne romb na ma man tim mënatuma composer ak yow. alors lu tax nga réeroog moom Habib Sy mais mënoon nga des ci PDS wane sa doole comme tout le monde. xam nga nit am na foo xam ne fu lay may espace foofu ngay mën a dem man mënu ma woon a continuer nekk si biir PDS. di opposé wu Habib bi nga xam ne moo ma yar bi nga xam ne defal na ma teraanga bi nga xam ne jaar naa ak moom yenn jaar-jaar yi loolu tax sax mais keroog ba ma Mamadou Seck wooyee ne ma il faut ma rencontrer Abdoulaye Wade man dama ne ko j'accepte à 2 conditions la première condition mooy que ne Habib du ko fekkee puisque man jomboon naa Habib toog ma toog Abdoulaye Wade toog may wax Habib di may wax ma koy weddi je ne le ferai pas moo tax il a accepté cette condition l'autre condition maa ne kenn du ma filmer parce que bëgguma woon génn foofu ñu ne président gisee na ak député Adama Sow mu créé à doute loolu rek ñaari conditions yooyu rek laa posé wu ma beneen condition puisque Habib mënu ma toog muy wax ma koy weddi dafa am cofeel bu ma am si moom ak estime bu ma am si moom parce que man su ma ànd ak yow rek dafa am loo xam ne li dama la koy jàppee dama la koy nawee Habib nag bokk na si nit ñooñu. alors nga dugg ci APR bi tamit ba PDS di waaj a nërmeelu daanu amatul yaakaar nga dem ci APR wala déet. non man ba may dem ba ma lay wax ne maa ngi am ak Habib problème boobu c'était le 23 juin 2011 boobu 2011 la boobu j'étais député n'est-ce pas donc bàyyiwuma ba Macky gagné ma door a dem parce que ba ma ko rencontré moom si boppam man maa ne ko. man soo bëggee man je peux démissionner en tant que député moom mu ne ma ne démissionne pas soo démissionné man je suis dans l'opposition je suis obligé mu wutal la oto jox la xaalis na waxal ne tu es militant du PDS mais tu soutiens pas la candidature du président Wade
loolu soo ko defee ñu bëri laaj nañ la ci pourquoi ba ngay dem kay xëy na jëloo lépp ne comme député bi PDS laa ko amee damay jël lépp jébbaleen seen i mbir dem sama dem. non mënu moon def loolu puisque man tim dama am mérite boo xam ne man dama ko defal PDS. yow maître Amadou Ka d'ailleurs. man dama ne man peut-être mën nga laaj maître Amadou Ka mais man dama ne dafa am mérite boo xam ne man tim liggéeyal naa ko PDS. puisque su fekkente ne nekk naa dans l'opposition pendant 12 ans ma nekk dans l'opposition di ñefe pour le président Wade pour mu dem au pouvoir. à 2 fois ñu investir ma may échec mais su ma demee ba ñefe ba nekk député man du ma wax ne PDS rek la mais mën naa wax ne man aussi sama mérite la. loolu aussi il faut que nit ñi reconnaître loolu. alors nga ñëw ci li nga xam ne lii moom mooy APR ngeen gagné nga am ci ñaari mandat mais fait bi nga xam ne bii moom mooy fait bu remarquable wala ñi nga xam ne ñi ngi koy bàyyi xel mooy am nga ñaari mandat waxuñ ne ko am ñaari mandat waroo mën a présenté waat mais bañ demee bi nga xam ne bii mën nga waat présenté waat ci 13e législature bi da nga def déclaration na doo présenté waat lu tax. waaw li tax mooy que ne man dama jàpp ne loo gis am na lu rafet loo gis am na éthique. ndax man ba may présenté wu en 2012 booba am na ñu ma fi fekk ñoo xam ne ñoo ma gën a méritant ñoo xam ne ñoo ma gënoon a yelloo nekkaat député. surtout ci APR. puisque su ma jëlee exemple rek ku mel ni Samba Ndiobène 2008 lañ commencé ànd ak moom wala ku mel ni Sidel Sow wala ku mel ni ñeneen ñooñu mën naa wax ne ñoo ma ëppoon mérite ndax ñoom dañu ànd ak moom 2008 2009 2010 ba 2011. par conséquent su fekkente ne nekk naa candidat ñoom ñu nekk candidat président Macky Sall bàyyi leen tànn ma loolu teraanga mënu ko weesu. tànneef gi fu mu ko tegoon. waaw xëy na si ab xelam xëy na def ne ñii dañoo mettre seen mandat député en jeu donc xëy na jomboon na ko moom président Macky Sall ñun ñu ñëw nekk député jox ko suñu bopp mu gagné nekk président de la république sànni ñu fële xëy na loolu la moo tax mu tànn ñu man ak maître Ka. man mu tànn ma député maître Ka mu def ko PCA xëy na loolu la donc looloo tax man ti ma ne comme déggoowuñu woon département Linguère fekkoon ne dañoo déggoo sax c'est moins grave mais dañoo déggoowul ñu jël papier yëpp yóbbul ko président ne képp ku mu tànn ñun danañ ko jàppale yàlla def mu tànn ma bàyyi ñële donc man dama ne ren aussi rafetul woon ñu ñëwaat encore fekk déggoowuñ ma jëlaat sama tur encore yóbbul Macky Sall ne tànnoon nga ma bële de bii damaa bëgg encore nga tànnaat ma loolu laa wax ne du ngor looloo tax ma ne man ren j'ai décidé de ne pas me présenter. mais président Macky Sall woowu la fenn pour na la bu présenter waat wala nga xam ne peut-être say chance dafa restreinte. non samay chance restreinte tout puisque li tax ma ne sama chance restreinte tout ndax man ba ma ñëwee Aly Ngouille laa njëkk a dem si moom ma ne que monsieur le ministre dafa am ñaari points yu ma ñëw pour wax la ko benn bi mooy dama ñëw pour remercier la puisque bañ ma tànnee en 2012 da nga maa jàppale da nga maa loué oto da nga maa jox xaalis da nga ànd ak man campagne comme ñeneen. donc rafet na su ma demee sama mandat jeex rafet na ma ñëw ne la monsieur le ministre jërëjëf beneen bi mooy que ne bëgguma nga dégg ko ci média yi ne man du ma présenté wa danaa ñëw ba ci yow ne la kii donc fekkoon ne samay chance dafa restreindre danaan ma baax na jërëjëf mais moom moo ne ma est-ce que mën nga ma may ma gis président de la république xam nga su ma fekkoon ne maa ngi ci ngooy ba léegi maa ne ko baax na moo tax ba ñu demee présidence te mu recevoir les 64 députés yi nga xam ne nekkaatuñ revenir uñ au niveau de l'Assemblée man rek maa si nekkoon député boo xam ne def na déclaration wax ne du candidat à part Moustapha Diakhaté bi nga xam ne waxoon na ne moom du ñëwaat assemblée nationale. alors mais xëy na nga génn par la grande porte tamit également. waaw puisque loolu président xëy na boo ci desoon même keroog président loolu la wax nee na Adama li nga def c'est très héroïque keroog loolu la wax devant les députés donc loolu am na loo xam ne li man jomboon naa def yenn yi. yaakaar nga ne boo sampaatoon sa ndënd mën nga jàll mën nañ la tànn. waaw mën na am xam mënoon naa am comme mënoon naa bañ a am xam nga comme y a probabilité nga am wala nga bañ a am mieux vaut nga def loo xam ne lii moo gën a rafet. depuis 90 gi ànd nga ci ni ñu ko doon doxalee ni ngeen daje woon Linguère coow li ci amoon lépp candidature ni mu bëree woon loolu lépp ànd nga ci tànneef gi wala amutoon. waaw man bañ naa ko ba may def sama déclaration dama ne man képp koo xam ne waa département bi ànd nañ tànn ko danaa ko jàppale su fekkente woon si déggoowuñ puisque ba may def déclaration bi loolu laa waxoon puisque 2 portes yooyu la posé woon dama ne woon su fekkente ne waa département Linguère képp ku ñu tànn ñëpp ñu tànn man danaa leen jàppale su fekkee aussi déggoowuñ képp ku président tànn danaa ko jàppale loolu laa waxoon bien avant coow loolu di xew donc ça veut dire que man je savais que ne ñaari conditions yooyu rek ñoo mënoon am. moo tax président mais honorable mais jàpp nga ne sa bilan ba tey inachevé la matagul xëy na desoon lu bëri loo xam ne xëy na mën nga ko wéy doon ko gën a kaasal waa Jolof ci assemblée nationale xëy na bu fekkee ne comme am na ñenn ay internautes yoo xam ne jàpp nañ ne tey bu fekkoon ne honorable député day def bilan xayma li mu def ci li nga xam ne moom mooy département Linguère wala li mu kaasal waa département Linguère ba am ci saafara bi mu amee ñaari mandat lan lay doon.
waaw xam nga bilan moom amul kenn ku lay mën a wax ne def na bilan bu achevé amul benn nit bu lay wax ne li ma doon bëgg a def yëpp def naa ko mënul nekk da ngay def lii rek nga dem keneen ñëw def leneen donc man jàpp naa ne li ma waroon a def dans le département de Linguère def naa ko li ma waroon a kaasal département Linguère si mbiru ndox mi si mbiru infrastructure si mbiru càmm gi def naa sama kéemtalaay kattan le reste nag ñi nga xam ne ñoo ñëw sama ginnaaw nekk samay rak mën naa wax ne mën nañ def lu ëpp li nga xam ne def naa ko puisque tey ji li ñoom Daouda Sow defoon li ñoom Maguette Lo defoon ñoom Mbaye Leyti liñ defoon ak ñeneen da ngay ñëw rek yow tim nga yokk si leneen mais munoo wax ne yow rek yaay ñëw def ba nga xam ne lépp ay complet impossible loolu mënul nekk donc man li ma jàpp rek mooy lépp loo xam ne waroon naa ko def naa ko sama kéemtalaay kattan ndax dara gënul ëpp mérite département nga xam ne du mat 100 000 inscrits ñu tànn kenn ne la yow yaa ñu représenté wala ñu tànn ñaar nga bokk si ñaar ñooñu loolu mérite ëpp ko donc mën naa wax ne ñooñu ñuy wax ne da ngay dem assemblée nationale di nelaw loolu amul benn député buy dem assemblée nationale du def li nga xam ne li moom lañ ko sant pour mu def ko au niveau de l'hémicycle loolu amul. d'abord par rapport sa combat yi nga xam ne def nga ko honorable député ban combat nga ci mënee vraiment ba am ci satisfaction dans le département de Linguère mu nekk loo xam ne lu la neex loolu la. combat ba ma si mënee ba nga xam ne am naa si satisfaction mën naa wax ne mbiru dolli bokk na si li tax ma ne mbiru dolli bokk na si dolli symbole la pour le Jolof dolli symbole la pour le département de Linguère ndax man mii su ma xoolee tey ñun suñuy nag mosul dem dolli mais dolli dafa nekk zone de refuge boo xam ne c'est pour le Jolof tey ji am na ñoo xam ne tey daara la ñuy jógee dem wuti ñax te dolli te pourtant ñoom duñu ay éleveurs mais dañoo yore ay fas yi ñoo leen di dundal donc ñooñu su dolli amul woon xëy na ñu gën a am problème puisque seen fas mënul lekk leneen lu dul ñax de telle sorte que loolu bokk na si li nga xam ne combattre naa ko ba nga xam ne réaliser nañ ko tey ji suñu ne président def na fa un mur de 120 kilomètres loolu mérite ëpp ko ak lépp loo xam ne moo nekk si biir dolli yeneen combat yi mooy que ne criminalisation du vol de bétail loolu bokk na si li nga xam ne li gën na ma neex le fait que aussi tey jii waa PUDC def ndox dans la zone sylvopastorale plus précisément dans le département de Linguère loolu bokk na si li nga xam ne lii ñun gën nañ ko joytu si bépp ministre de l'hydraulique boo xam ne daana ñëw au niveau de l'Assemblée nationale. alors mais ndax doon ngeen sóoraale parce que maa ngi ciy waxtaan benn bés benn vétérinaire boo xam ne bii jolof-jolof la mu jàpp ne xëy na programme bi gën a bon ci département Linguère PUDC bokk na ci ndax forage yi daanaka war na am ay distance yoo xam ne am na parce que bu ndox mi amee te ñax mi amul gis nga kon ndox forage yi ña nga fa mais jur gi maa ngi lañ béy ko fa honorable député. waaw mais xam nga aussi mënoo wut forage. nga am forage ba pare nga ne ñeneen ñu ne dañuy laaj forage ñoom aussi bu ñu am puisque day jege loolu aussi du yoon. mais techniquement bu ngeen àndal ay techniciens xëy na technicien danañ xam ne. mais c'est ce qu'ils ont fait techniciens ce qu'ils ont fait amul benn forage bu nekk équidistance ay. 2 kilomètres ku ne xëccoo defal ma forage forage bu ñu jegantee xam nga ne jur gi foofa ñax du forage yu jegante amul fenn forage bu jegante boo xam ne ay 2 kilomètres la forage lu gën a sore lu gën a jege ay 5 kilomètres la ay 7 kilomètres. normalement ba ay 15 kilomètres la jëm kaw. 15 kilomètres jëm kaw imagine nag jógee fii dem 15 kilomètres defaat 15 kilomètres ça fait 30 kilomètres. non bu amee ñax wàññiwu ko dara. même su amee ñax distance la boo xam ne dafay am lu muy yàq ci résistance su nag bi. mbokk yi yéen a ngi seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak www.jolofactu.com ñu ànd ceeg honorable député Adama Sow mooy njiital mutuelle d'épargne et de crédit du Sénégal ñëw nañ ci wàllu càmm gi wala mais lu tax benn waay laaj na ko sax lu tax Adama Sow bëgg a jël département bu Linguère yëpp def ko càmm rek di kaasal sàmm yi rek. waaw li tax ma def ko mooy que ne nit suy kaasal dara day fekk mu xam ko. xam nga dugg si loo xam ne lii maîtriser woo ko loolu aussi vraiment du am finalité boo xam ne war na ko am tey ji su ma nekkoon di kaasal sport maa ngi kaasal sport sax même mu nekk assemblée bépp su ministre sport ñëwee danaa ko kii mais munoo nekk si dans toutes les sauces c'est impossible il faut nga tànn benn nga def si sa kéemtalaay kattan pour nga réussir. puisque dund ci département bu Linguère tamit vraiment doone càmm kese moo fa am doole am na leneen ak leneen xëyum ndaw ñi gis nga na nga fa waxee ak leneen ak leneen. waaw xam nga càmm gi xëyu ndaw yi si la nekk. il faut que nit ñi aussi comprendre càmm gi mooy secteur boo xam ne moo mën a dundal département Linguère mi ngi mel ni rek nga dem à Saint-Louis Gendar li ko dundal mooy pêche bi soo demee dans le fleuve li leen dundal mooy mbay mi mais soo ñëwee dans le département Linguère li leen di dundal mooy càmm gi tey jii su ma kaasalee càmm gi collègue mi nga xam ne mi ngi dawal sareetam di jógee daral di dugg biir daara kooku di fayu 50 francs mais kooku jeune la boo xam ne mi ngi liggéey si càmm gi kii nga xam ne mi ngi jaay mburóom mais sàmm yi la preuve ren ba fi sàmm yi nekkee gis ngeen nu daara mel
ba sàmm yi transhumé am na commerçant yu bëri dañoo jël topp leen donc ça veut dire que secteur càmm gi suñu comprendre woon ñun li ñuy def su secteur càmm gi doxee rek commerce bi dana dox lépp dana dox loolu aussi il faut que nit ñi comprendre ko donc ça ne veut pas dire que ne su ma dimbalee sàmm yi rek dimbaliwuma jeune bële nga xam ne mi ngi liggéey si boulangerie bi wala mi ngi liggéey si jaay bi wala déedéet soo dimbalee kii ba mu réussir rek ça retourne vers l'autre. D'accord, très bien. Alors ñu wax ci mutuelle bi nga xam ne bi taxal nga ko mutuelle d'épargne et de crédit du Sénégal en tout cas Jolof la nekkoon sax mu tax léegi Sénégal bi. waaw mutuelle d'épargne et de crédit des éleveurs du Jolof la woon président de la République Macky Sall gannaaw suñu tukki bi ñu defoon moom moo wax ne naa changé Jolof bi naa def mutuelle d'épargne et de crédit des éleveurs du Sénégal puisque idée la boo xam ne idée bu baax la loolu tax mu wax ne naa changé agrément bi moo tax ma dem DRS ñu changé agrément bi moo tax léegi c'est devenu mutuelle des éleveurs du Sénégal. Alors mutuelle bi lan moo tax nga taxawal ko. waaw li tax ma taxawal ko mooy que ne soo jëlee exemple ren nu mu demee xam nga ren nu mu demee am na nag yoo xam ne 300 000 francs la doon jar en temps normal tey jii soo demee ay 50 000 lañ lay wax ay 60 000 mais kooku nar a jaay nagam 50 000 wala 60 000 mais su amee fenn foo xam ne dafay jëlee un crédit de 2 millions wala 1 million xam nga du jaay nag boobu 50 000 wala 60 000 da koy bàyyi foofu ba nawet bi taw comme actuellement ni commencé na taw su commencé taw les prix vont augmenter looloo taxoon ma ne au lieu que mënuñu am possibilité si banque classique yi yenn crédit nañu taxawal mutuelle bi nga xam ne mutuelle sàmm yi la nga xam ne waa Jolof la ñoo ko taxawal. loolu ay mutuelle ña nga fa woon honorable te xëy na tamit sàmm yi bu ñu bëggee leb bu ñu demee ca mutuelle yooyu wala bu ñu dee ci banque yi ñu lebal leen pourquoi nga bëgg singulariser li nga xam ne moom mooy sa banque bi. non singulariser wu ma ko xam nga mutuelle des éleveurs actuellement ni banque yooyu nga gi peut-être am na feneen fu ñu jógee nga xam ne maîtriser wuñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi alors que mutuelle bi ñi fi nekk képp ku leb danañ xam ne yow mi war nga mën a fay wala waroo mën a fay. yow mi dëkk sàngam nga dëkk yow mi soo transhumé fa la nga nekk donc on se connaît dañuy def loo xam ne lii ñun xamante nañ suñu biir lépp lu ñu def fekk xamante nañ ko suñu biir. xamante nañ suñu biir mooy maanaam mutuelle bi du mutuelle Adama Sow donc. mais mënul nekk mutuelle Adama Sow dans la mesure où ba ñu président subventionné ba léegi yàlla xam ne ne Adama Sow mos see leb yàlla mi ma tiim xam na ko su ngeen yeddee ngeen laaj ki nga xam ne moom mooy gérant bi mosul am. bon dama ko def pour que vraiment mu nekk mantim sama contribution si li nga xam ne waa Jolof defal nañ ma ko puisque waa Jolof defal nañ ma teraanga wuy teraanga mooy que ne à 2 reprises waa Jolof di ma tànn di ma woteel ma nekk seen député defal leen li nga xam ne ki mantim en retour am na loo xam ne war naa ko def biir Jolof ñëpp teg seen bët nga xam ne day fekk loo xam ne moom ma ko ndax kayit yi turu Adama Sow nekku si turu doomam nekku si li si nekk si kayit yi dem naa cadastre ba ñu enregistré terrain yi nga xam ne dañ ko jënd mutuelle d'épargne et de crédit des éleveurs du Sénégal moo si nekk mooy ñeenti terrain yi ñu jënd yëpp mi ngi si kaw télé bi. alors mais bi ñu koy taxawal ay carte membre nga doon jaay ba jël ay vétérinaire ñu doon jaay carte yi lu taxoon tànneef googu. waaw li taxoon ma tànn vétérinaire yi parce que bëgguma woon ñu ne politique la ndax su ma ko doon jaay ñu ne dañ ne damay bëgg a dugal nit ñi PDS am na ñoo xam ne idée yooyu lañ jëloon. parce que jamono jooju ci PDS nga nekkoon. jamono yooyu si PDS laa nekkoon moo tax su ma ko continuer woon a def nit ñi danañ wax ne am nañ sax ñu doon wax ne PDS laa leen bëgg a yóbbu moo tax ma ne jël carte yi ma jox ko les vétérinaires yi nag suñuy jaay mais dañuy jaay képp koo xam ne éleveur la su yeboo nga nekk PDS su yeboo nga nekk LDS su yeboo nga nekk renouveau looloo taxoon ma jëloon carte yi jox ko les vétérinaires te booba léegi affaire bi am na ay communes yoo xam ne ñëw nañ adhéré commencé ñoom itam di jënd lu bëree bëri communes yooyu am na si ñu bëri ñoo xam ne xëy na ne gisatuñ seen bopp ci mbir mi demoon ngeen ba am ay jafe-jafe ci mutuelle bi lan nga waxoon ñi nga xam ne ñoo doon ñëw di adhéré bu ñu adhéré bu ñu jëndee carte lan lañ cey am ëllëg. mais xam nga kenn waxul ne mutuelle de crédit et d'épargne dañ ne mutuelle d'épargne et de crédit da ngay ñëw épargner su crédit jotee nga wut sa crédit te jafe-jafe bi amoon mooy que ne ñun mosuñu am financement amul lu ñu deful mais amaguñu woon chance am financement benn financement la ñu am mooy bi nga xam ne président de la république subventionné ñu ko ba léegi moom la ñu am. alors mais loolu xel mën na koo nangu honorable député parce que booba yaa ngi woon ci PDS ku ne xamoon na ministre Habib Sy nekkoon na ministre de l'élevage Oumou Khayri ñoom ñëpp nekkoon fii nga jege leen normalement yow boobu waroon nga am financement doo xaar sax ba président Macky Sall ñëw di ci def dara. waaw mais man li ma mënoon rek laa def li ma mënoon daa def gis naa Oumou Khayri Dieye plusieurs fois Habib Sy plusieurs fois mais yàlla def na mosuñu am possibilité mosuma am chance ñu financé ma. ci nangut a financé dañ laa gëmutoon wala lu waral. bon loolu moom peut-être ñoom nga koy laaj. man daal li ma yow dem nga déplacé nga laaj leen sama ambition mooy que ne def naa lu nekk. te président te mën naa wax sax ne mutuelle bi agrément bi
Habib Sy aussi jàppale na ma ba ma am agrément bi donc kooku dama ko koy santé mais aw moon possibilité aw moon chance boo xam ne pour ñu financer ma loolu moom amul si président Macky Sall la amee kon nag moom dama ko si kër dañu ñëwoon ci dëkk yi moo xam ay maire wala askan wi ñoom ba tey kon xamuñu yaa ngi naan d'épargne et de crédit la war a crédit et d'épargne donc fayit bi lan moo ko waraloon ñàkk financement non fayit bi xam nga fayit bi du fayit comme ni ko nit ñi di déggee fayit bi moo doon que ne am na loo xam ne lii ñun ñoo ko doon supporter puisque soo nekkee mutuelle te amoo yaa ko doon supporter bokkoon naa si ñi ko doon supporter li tax ma ne bokkoon di ci financer di ci def sa xaalis di si def puisque tey ji su fekkee mutuelle la boo xam ne kenn am financé wu ko kenn financé gu ko te mu am ay charge su fekkee da ngay fay gérant bi fay caissière bi fi nga loué da nga koy fay ngay fay courant di fay ndox xam nga c'est des charges loolu nag su fekkente ne amagoo benn financement mais xam nga ne am na lu koy doxal loolu nag dem na ba nga xam ne yow peut-être attanatoo ko wala yow lan nga ci def par exemple loo xam ne lii xëy na jël nga ne lii kat yow yaa ko def xëy na yaa taxawal mutuelle bi mais li ma si def mooy que ne ñi nga xam ne ñoo nekk biir daara ñi nga xam ne ñoo nekk di si liggéey wala ñi nga xam ne ñoom laa nekkaloon xam nañ ñu ngi déglu par exemple waaw ñooñu xam nañ puisque tey ji du ma nekk fii di wax ne par exemple daanaa fay location bi wala daanaa rembourser ainsi de suite loolu yëpp jaru ko daanaa xëy na doo ko wax mais daanañu xëy na waaw non man nga laaj xam nga soo leen laajee ñoom xëy na ñoom ñu répondre la mais man comme man nga laaj man li ma lay répondre laa lay répondre xëy na soo laajee ma xam tey wala nga laaj keneen xëy na dana la wax ne moom tim def na si tant de sacrifice bés bu loolu bilan bi loolu amee puisque loolu yëpp c'est écrit donc loolu c'est écrit amul fenn foo xam ne da nga ko def loo xam ne lii nit ñi duñ ko xam. alors te ñëpp a ngi ci gis seen bopp mais lu tax normalement doole ji nga xam ne moom la waroon a am comme jàpp nga ne département Linguère sàmm war a mën a gën a dox nga jël am mutuelle jagleel ko sàmmkat yi ba noppi amul doole ni waroon a am doole loolu jaaxal na nit ñi de. waaw jaaxal na nit ñi dans la mesure où ñoom tey ji su fekkonte ne mutuelle bi am na 1 milliard xam nga problème aliment de bétail bii ñu am duñ ko am cherté aliment de bétail bi du fa àgg. mais bu koy taxawal tamit waroon nga xalaat vraiment foo jëlee ay moyens honorable xëy na doo yaakaar ne nit ay ñëw di la si defal ay milliards yooyu joxe. man li ma mën mooy nga am sa idée nga def sa idée nga jéem a nekk di wut comprendre nga xam nga nit day am idée ngay dem ba si yàgg nag am ko la si jàppale am ko la tirer vers le sommet yow yaa ngi nii di def déplacement di kii xëy na da nga dem ba si yàgg am koo xam ne da lay gis jël yóbbu la station boo xam ne yaakaaru woon sax loolu dana am. donc man idée boobu rek laa am xëy na dana dem ba yàgg nit ñi comprendre gisoo ba ma koy commencé xalaatu moo ne Macky dana si def autant d'argent donc idée bi fekkoon na tey ji dox na ba nga xam ne def na li nga xëy na 1 milliard bii nga xam ne dañ ko jox éleveurs yi xëy na ñu jaarale ko si ligne de crédit boo xam ne mutuelle des éleveurs la ndax suñ ko deful dana jaar foo xam ne xëy na ñoom duñu xam les éleveurs les vrais éleveurs dana am éleveur boo xam ne dana wax ne deele na 50 te fekk benn la deele justement kon xam naa ñu ngi sant yàlla baax ndax nawet bi daanaka door na alxames bi ñu génn rek taw na biir Jolof loolu am solo la alors mais boo waxee deelee jur gi nga xam ne gi ñoom ñoo dee fan yi ñu daal di génn tax ba njiit réew mi def déplacement dem seeti sàmmkat yi ci Koungheul ba génne benn milliard jox leen alors ak lim ci wax lépp xam naa ne moom nanguwul ne xar yi xiifa leen rey de dañu yaakaar taw moo leen rey mais normalement vraiment xam naa ne bu nu amoon genn kattan gi taw bi dana am ñu fi béy de. waaw taw bi moom il faut que nit ñi xam ne taw bi reyul xar yi fekkoon na dafa taw fekk ñu suur benn xar du dee. mais loolu Aminata Mbengue Ndiaye waxul loolu en tout cas. waaw man li Aminata Mbengue Ndiaye wax man moom la engagé mais man li may wax man la engagé. man dama ne nee na xar yi xiif jur gi xiif reyu leen taw bi yàlla moo ñëw mu rey leen. déedéet man gëmuma loolu xëy na moom loolu la wax mais man gëmuma loolu man li ma gëm mooy xar yi ak nag yi nga xam ne dañoo dee dañoo xiif mi ngi mel ni nit rek soo xiifee xiif sooy sangu di dee. soo xiifee ba nga xam ne mënatoo tax sooy sangu di dee loolu aussi c'est la même chose pour les moutons puisque graisse am na lu muy def si lu muy résister si froid ñëpp xam nañ ko mais xar yi nga xam ne dañoo loof xiif suy taw si seen kaw ñuy longeete luy fulbe di wax pour le weyat longeete donc loolu moo leen rey su fekkoon ne dañoo suur quel que soit lu mu taw du leen rey donc man gëm naa ne li leen rey mooy xiif bi. alors li leen rey mooy xiif bi mais président Macky Sall bu defee déplacement jël benn milliard yaakaar nga ne loolu saafara la benn milliard koppar liquide di leen ko jox jëndewu ko xont wala defewu ko leneen loolu saafara la jur na coow d'ailleurs ci yéen diggante sàmmkat yi. waaw xam nga saafara moom président li mu mënoon def mooy geste xam nga geste il faut que nit ñi comprendre lii président jox waxul ne pour képp koo xam ne kii na ndàmpaay la c'est-à-dire que mi ngi mel ni rek ngay jaale nit. xam nga sooy jaale nit nga jël 500 francs jox ko c'est une façon de dire que yow li la dal vraiment li la dal métti na ma milliard bi noonu lañ ko war a xoolee ndax soo deelee 50
ñu jox la par exemple benn xar 10 000 francs wala je ne sais pas 50 000 francs loolu c'est une façon de dire que li la dal yàlla moo la ko teg mais man damay masaw pour masawu la loolu noonu la demee léegi nag ñi nga xam ne dañuy kaas mais ku nekk am na droit kaas mais wóor na ma ne su fekkoon ne ñi nga xam ne ñoo deele ñoo wax objectivement ñoo deele xëy na ku nekk dana jot sa wàll. alors loolu kay moom mooy wax ji naka la ñuy jëlee ay nit ñoo xam ne danañu compter ñi nga xam ne ñoom ñoo deele mbaa kenn du wax deele naa fekk deele wu ma. waaw mais am na ñoo xam ne xëy na danañ wax ne deele nañ te deele wuñ dana am ñoo xam ne deele nañ te duñ am possibilité inscrire fekk ñi ngi nekk ci zone boo xam ne munuñ gis vétérinaire munuñ gis préfet munuñ gis kenn donc loolu yëpp def ci am problème moom su amee il faut que am ñoo xam ne dañuy kii. alors moo tax Amadou Ba moom itam dëkk Koyli Alpha laaj na la ci émission bi ne ñiy deelee seen ak jur bokk na ci waa Jolof naka la ñuy def ñoom itam ba mën a am ci benn milliard boobu. mais waa Jolof danañ am ci milliard bi puisque milliard bi wax nañ ne région yi nga xam ne ñoom ñoo war a am région bu nekk dana am li nga xam ne moom la war a am. maa ngi jokkoo sànq ak docteur madame Ly mooy régional bi nekk Louga mi ngi ma doon expliquer que ne ñoom lépp li ñu waroon a def nañ ko ñu ngi remonter recensement yi nga xam ne def nañ ko. alors maire bu Mbula Goriba moom dafa jàpp ne xëy na ñu compter waat wàññiwaat yi nga xam ne xar yu dee wala fas yu dee wala nag yu dee yi moom la doon sàkkuwaat ndax xëy na ak njuuj njaaj am ci déclaration yu njëkk yi. waaw man je pense que li sama frère Goriba wax loolu su amee day gën a compliqué day gën a bëril affaire bi puisque suñu waxee ne dañu compter waat ki nga xam ne yëgul woon sax ne dañuy recenser xëy na kooku dana ñëw encore gën a yokk li nga xam ne kii na donc ça veut dire que day gën a bëri loolu yëpp yaakaaruma ne dana gën a safara en tout cas li ma xam mooy que ne dana am ñoo xam ne danañ wax li nga xam ne deele nañ objectivement danañ wax ne deele nañ ko ñooñu c'est sincère dana am ñoo xam ne danañ deele benn xar wax ne téeméer lañ deele dana am ñoo xam ne yàlla xam ne deele nañ te amuñ possibilité inscrit loolu yëpp def si am donc loolu moom xam naa. yaakaar kon benn milliard bi du mujjee ci ay coow ci niñ ko joxe ak nañ ko nar a séddale par exemple surtout. waaw coow moom xaalis moom fu mu génnee dana am coow xaw ma nag fu coow li nar a teeri mais wóor na ma ne dana am coow. xëy na yow bokkoo ci ñi nga man deele naa juróom-benn xar man samay xar transhumé wul woon sama xar mi ngi woon Labgar am na ñoo xam ne deele nañ te dëkk Labgar man juróom-benn xar laa deele. alors xar juróomi junni. waaw ba xar juróomi junni mën na am mu am wala am bañ a am puisque man fii la ma fekk sax. boobu président Macky Sall ni mu ko xaymaayee. waaw xëy na ni ko Macky Sall xaymaayee fekkee objectivement demee na noonu xëy na ñu dédommagé ku deele juróom wala ku deele ñaar. alors ku deele mbaam sax fukki junni xam naa mbaamu Jolof moom. loolu moom mbaamu Jolof fukki junni. ndaw ko ndaa yëpp xam naa ne danañ wax ne seen mbaam dee na te fekk deele wuñ dara. alors mais tey jii moom président Macky Sall bu dee ba Koungheul vraiment di ñaawlu saaku ripaas bu yokk bi ne xëy na dem na ba 13000 vraiment ñaawlu na ko te yéen ñi nga xam ni yow lu mel ni yow comme yow laay waxtaan nag doo syndicaliste mais sàmmkat nga en tout cas mais lu tax ngeen di xoolee ba président Macky Sall di ko yëgee foofa circonstance bi mu ko yëgee. waaw man de je pense que mën naa wax ne man wax naa ko avant muy taw sax ndax invité woon nañ ma fii benn émission 2STV ma wax ko fa. ba may waaj a conclure daf ma laaj lan ngay conclure ma wax ne li may conclure mooy def un appel envers le chef de l'État par rapport ak jur gi loolu képp koo xam ne déglu woon na émission boobu xam ne wax naa ko mais man li ñu mën a wax mooy wax li nga xam ne jottali nag wala président yëg ko loolu aussi du suñu kii mais ñun defoon nañ alerte bi waxoon nañ ne lii état bi war na si def kéemtalaay kattanam pour lii am. alors même boo nekkul syndicaliste yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Jolof bëri lool ne ñoom ñooy mbubboo sax laa ko mën a tuddee parce que vraiment bu ñu demee bay Sakuri Pa di jël 13000 président Macky Sall di ko yëgee fi mu ko yëgee ñoom ndax yaakaaru ne seen liggéey bi ñu leen doon xaare dëgg ci wetu sàmmkat yi dañ cee lajji. waaw man du ma wax ne dañ si lajj mais occasion la pour ñu sant Samba Ndiaye puisque bu dul woon Samba Ndiaye xëy na Sakuri Pa dana dem sax ba jar 15000 puisque am na commerçant yoo xam ne ñoom liñ si bëggoon rek mooy profiter si def si seen kéemtalaay kattan pour que vraiment ñu am autant de bénéfices autant de profit possible. alors moo tax Samba Dollar Sow dëkk Barki ji mu jàpp na xëy na at mu yàlla sàkk état bi subventionné li nga xam ne moom mooy xontu jur gi mais at mu yàlla sàkk mu ñëw di gën a cher bu boobaa lan moo war a jafe-jafe dëgg-dëgg. waaw man li waral jafe-jafe mooy que ne man damaa gëm ne état li muy joxe loolu ndàmpaay rek la mën a nekk li nga xam ne man dama ko gëm mooy que ne sàmm yi si seen bopp war nañ mën a changer seen méthode de faire seen méthode de sàmm tey ji man mënuma comprendre sàmm boo xam ne téeméeri nag nga am te amoo compte boo xam ne am na 5 millions loolu warul mën a nekk laa la wax puisque soo amee téeméeri nag war nga am possibilité ubbi sa compte bàyyi fa sa 5 millions
puisque lu nekk mën na xew comme lii xew tey loolu mënoon na tey ji fekkoon na sàmm bu nekk si ñi nga xam ne dañoo am téeméeri nag deele 50 nag wala deele fekkoon na yaa ngi am sa 5 millions si sa compte aliment de bétail soo xamee ne kii da ngay dem jënd sa 5 millions aliment de bétail ñëw teg loolu yëpp il faut que moo tax ma ne la il faut que sàmm yi changer façon bi nga xam ne moom la ñu sàmmee. alors mooy jaay dara am loo rënk ci xaalis wala lan sàmm ak cosaan gi nga xam ne gi moo fi am ni kon dañ ko war a soppi. dañ ko war a soppi loolu laa wax ne dañ ko war a soppi c'est-à-dire que waxuma ne da ngay jaay sa jur yëpp mais déedéet da ngay xam ne addina bi laaj na nga am ay loo xam ne yow da nga koy prévenir. di waajal li ni mel. xëy na topp waaw ku gën a bëri ay nag di ko ndamoo te léeg-léeg gis nga mbas ñëw mara détail yi. loolu laa wax ne warul nekk loolu laa wax ne am na loo xam ne façon bi nga xam ne moom la ñu sàmmee moom moo war a changer da ngaa war a dee fee amee téeméeri nag wala ñaari téeméeri nag nga xam ne yow si lii nga mën a yem yow wala lii da ngay nan nga koy rentabiliser soo amee téeméeri nag war nga jël 10 yi pour ñu dundal les 90 qui restent mais soo bëggee rek di continuer di yokk rek ñu ne Ablaye Dem am na ñaari téeméeri nag am na juróomi téeméeri nag loolu aussi amul njariñ. alors Moussa Ba dëkk Amali mu ne sa mutuelle bi xëy na taxawaay bi mu waroon a am dëgg-dëgg ndax su ko taxawoon wala lan mooy part de responsabilité am ci aliment de bétail bi ni ñu koy yokkee tey. waaw part de responsabilité mutuelle bi lépp lu mu waroon def na ko ndax li mu waroon def mooy leble na autant d'argent qu'il peut. xam nga toll ñaata par exemple. xam nga mutuelle bi su ngeen ñëwee si gérant bi puisque ñun ba ñu président subventionné woon. dafa am loo xam ne lii dañ ko jël jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la commune de Ranérou mooy. président moo leen subventionné 36 millions wala ñaata. non président dafa subventionné woon 100 millions. 100 millions yi 30 millions ñoo demoon beneen département. léegi le reste ñu jënd si ay terrain est-ce que xam nga ne Daara jënd nañ fi une valeur de 32 millions terrain. terrain yooyu. lan mooy solo terrain yooyu 32 millions. valeur terrain yi nga xam ne moom lañ jënd au niveau de Daara moo tax ñu bëri am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci mutuelle bi da xamuñ am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne temps la ñu président joxoon te xamuñ loolu yëpp jarul sax nga ciy tontu. alors mais terrain yooyu lan lay jëriñ par exemple. terrain yooyu li muy jëriñ terrain yooyu li ñuy jëriñ mooy que ne tey ji au niveau de la commune de Daara xam nga ne am fa terrain ci kaw tali bi c'est pas facile moo tax terrain bi nga xam ne moom lañ jënd ba kii ko 30 la sur 14 ñu ngi ko jëndee 15 millions. am na yeneen yoo xam ne ñi ngi ci kaw télé bi loolu terrain yooyu li muy jëriñ mooy que ne dañ ko def foofu pour des projections. sàmm yëpp ñoo ko bokk sàmm Jolof yëpp. waaw sàmm yëpp ñoo ko bokk puisque mutuelle d'épargne et de crédit des éleveurs du Sénégal laa ci def dem naa cadastre bu Louga ba ñu defal ma tous les papiers soo ñëwee ci gérant bi Diop da nga fekk foofu les papiers qu'il faut léegi terrain yooyu bi nga xam ne prévoir nañ ko pour def foofu siège bi boobu commencé nañ ko tabax ba mu raser yeneen terrain yi papiers yi lañ yore borné nañ ko ak yëpp léegi terrain yooyu su fekkonte ne dañuy wut dépôt aliment de bétail mais dañuy jël benn def fa dépôt aliment de bétail beneen mën nañ ko jël def ko dépôt matériel d'exor mooy matériel forage yi comme ni Matforce mel di jaay moteur di jaay pompe di jaay ay tournevis et ainsi de suite pour les forages war nañ ko fa mën a def su fekkente ne aussi dem nañ ba tabax ba nga xam ne tabax bi mënagul àgg mën nañ jël yenn terrain yi jaay ko donc investissement la boo xam ne dañ ko teg foofu rek nga xam ne amul pertement tey ji terrain bi ñu jëndee woon 5 millions wala 6 millions mais tey ji suñ koy jaay mën nañ ko jaay 7 millions àggalee ko mutuelle bi donc looloo taxoon ñu def fa investissement boobu ku dem am si bëgg si renseignement yu gën a leer su demee si gérant Diop dana la génneel papier yi won la. alors Omar Diop ñu koy nuyu moom itam ci émission bi mais tey jii li leer ba wóor mooy ba tey kóolute gi nga xam ne gii sàmmkat yi war nañ koo am ci li nga xam ne mooy sa mutuelle bi wala seen mutuelle bi ba tey dafa des. waaw xam nga ñun moom li ñu mën daam mooy wax ne kaay leen lii seen avantage la ñun loolu lañ mën lii du sama avantage. puisque mutuelle bi amul benn yoon boo xam ne këyit yi sama tur nekku na si sama tur nekku si turu Ngone nekku si turu Oumar Diop nekku si. yaa ngi leen wax ne kaay leen ñoo bokk lii wala seen njëriñ lii la mais xëy na dañ si gis seen njëriñ moo tax ñëwuñu ko. waaw mais nan ngay gisee sa njëriñ te duggoo am na ñi nga xam ne dugg nañ si ñu ngi si gis seen njëriñ. ñi dugg ñëpp kenn mosu see génn. non ñi dugg am na ñoo xam ne ñi ngi lépp. am na ñoo xam ne dugg nañ génn nañ wala xam nga mutuelle banque moom mi ngi mel ni les banques là yow mën nga dugg Ecobank ba si yàgg nga génn dem CBAO donc loolu du si ñàkk xëy na. ñi dugg pare génn yan explication lañ la jox ne ñoo tax ñu génn. man de gisuma ko dugg génn man personnellement gisuma ko dugg génn xëy na dama nekkul gérant xëy na am na ñoo xam ne aussi dañuy ñëw bëgg a leb fekk xaalis amu fa. xam nga su fekkente ne mutuelle la boo xam ne ni ñu subventionné nii la toll ñu def si investissement boobu aussi mais mënul wax ne day am xaalis en permanence peut-être ñi nga xam ne mën nañ dugg te génn mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw bëgg a leb fekk période boobu vraiment Diop amul possibilité pour lebal la xëy na loolu mën na tax nga génn xëy na loolu mais à part ça gisuma lenn loo xam ne li mën na tax nga génn puisque amul fenn frustration amul fenn fooy ñëw Ngone di la génne porte bi wala Diop wala yooyu c'est des ay xale la yoo xam ne
ñëpp xam nañ ni ñu mel. alors en tout cas li leer ba wóor mooy aliment bi mi ngi wéy di yokku te loolu at mu yàlla sàkk la saafara amagu ci alors mais lu jëm ci wàllu ñax mi tamit wala xalaatoo ci lenn loo xam ne ni xëy na def culture fourragère wala yu mel noonu comme xeex ngeen ba forage am na léegi ñax mi moo ci des. mu ngoog xam nga ministre de l'élevage keroog dem na dolli man dew ma woon dolli mais ñi demoon dolli ñoo ma rapporté ñoo ma wax ne ministre cité ne la fa ministre def ne man su ma daa ñëw assemblée nationale. commission technique Adama Sow def may sànni xeer député Adama Sow def may sànni xeer su ma ñëwee commission finance def may sànni xeer su ma ñëwee commission plénière def may sànni xeer puisque dama daa wax nañ bay ñax maa ne li tax ma daa wax loolu mooy que ne moom ba mu ñëwee en 2012 commencé def tournée dans la zone sylvo-pastorale mu dem Teskere dem Amali dem kii ba mu ñëwaatee assemblée nationale mu ne man damaa bëgg éleveurs yi bay ñax ba waxee loolu maa ne que madame le ministre loolu mënul nekk tey jii dans la soo jëlee Teskere nga xam ne moom lañ doon tuddee le triangle de la soif amul fu am forage fu dul Teskere Amali ak Wido bu nekk 30 kilomètres l'un de l'autre soo xëyee bala ngaa am ndox guddi ñëwaat kooku soo ne ko bayal ñax dana la gëm du la gëm moo tax ren ba nga xam ne PUDC ñëw na ba forage yi wala ngaan mais ren ji soo ne ñu bay leen ñax maanaam c'est possible puisque foo dem dana am ndox war nga mën wut sa ñaari hectare bay ko def culture fourragère nga si mën loolu gëm naa ne war na mën a nekk. alors lu mel ni foncier tamit xëy na même bu amul coow jolo tamit ñuy ñaan yàlla xam na ñu ngi ci jamonoy nawet ñu fexe bay jéggalante diggante sàmmkat ak baykat yi mais loolu tiit ba tey jafe-jafe la code bi nga xam ne bii xëy na mooy wax lépp lu jëm ci wàllu suuf si fan lañ ci toll. waaw foncier bi moom dafa am part boo xam ne dañ ko réserver agriculteurs yi moo tax man j'ai toujours dit que man je ne suis pas d'accord même ba ma nekkee assemblée dama daan wax ne d'accordum ba Moustapha Souran ñëwee Louga fa la ñu doon def CRD man dama ne que je ne suis pas d'accord si façon bi nga xam ne noonu la ñuy attribuer terres yi pour les agriculteurs te duñ ko attribuer des terres pour les éleveurs loolu laa waxoon ne d'accordum. mais xëy na bu daa wax mbay mi dañ ciy boole sàmm gi ci biir. waaw non dama ne ni ngay ñëwee ñaan 10 000 hectares ñu may la ko pour da ngay bay doo ñëwee ñaan 5 000 hectares wax ne damay sàmm pour ñu accorder la ko duñ la ko accorder loolu laa wax ne c'est injuste. am na ñoo xam ne dañ leen di accorder 40 000 hectares 30 000 hectares te wóor na ma ne 30 000 hectares yooyu bayoo ko da ngaa am sa papier rek denc ko pour la génération future mi ngi mel ni les ñaay li nekk fii ñi nga xam ne ministres les anciens ministres yi nga xam ne amoon nañ fii ay tool tey ji tool yooyu du dagg nañ ko def ko ay parcelles donc c'est pour leur gène c'est pour leur progéniture donc ñooñu nga xam ne aussi dañ leen a may ay tool ñu nekk si biir Jolof ñu nekk ay Thiel wala ay Gassane wala ay feneen ñooñu te ñu may la 20 000 hectares 10 000 hectares fii te bayoo ko donc ça veut dire que papier bi da nga ko denc pour 2050 say sët kii puisque suuf si day gën a kii loolu la ñu wax ne nous ne sommes pas d'accord. tool moom suuf si buur la toog naan samay jàttile moom te liggéeyoo ko moom jëmul kër. jëm na kër puisque yore nga say papier comme yore nga say papier kay ça veut dire que c'est pour tes enfants loolu la ñu wax ne nous ne sommes pas d'accord ni ñu mën a may sàmm bi 10 000 hectares war nañ ko mën a may baykat bi 10 000 hectares et l'inverse peut se produire aussi. alors mais wax nga ci wàllu càcc ak jur gi xëy na même buñ ko criminaliser tamit ba tey càcc gi mi ngi dem. waaw ba léegi kay càcc gi kenn mënu ko arrêté ndax am na ñoo xam ne ba léegi loolu mooy seen métier mais li gën a indi problème bi mooy que ne soo sàccee ba ñu jàpp la mais dañ la war a tëj des années mais yow le problème mooy que ne sàcc day ñëw tey sàcc la fukki nag sàcc daam ñëw sa gétt sàcc fukki nag dem jaay ko léegi nga jàpp ko moom mu del fukki nag yi jaay ko jël fekkee 10 millions la ko jënde woon xam nga mën na si jël 5 millions dem jël avocat non seulement yow tu es obligé encore nga wut avocat te perte nga sa fukki nag loolu aussi problème la loolu tax vraiment c'est extrêmement difficile pour que nit ñi jëlee fi sàcc. mais justement boo nee sàcc suñu xel dana dem ci li nga xam ne moom mooy xeex bi nga xam ne yéen a ngi doon xeex mbir mi nga xam ne moo xewoon ci mbir kilaan alors góor gi Ousmane Ka mi nga xam ne moom itam ba tey fi mu toll nii gis nga ñu bëgg a saisir li nga xam ne moom ak juróom daanaka saisir nañ ko ba tey mbir mi fu mu toll xeex bi. waaw xeex bi moom ñun li ñu wax mooy que ne dafa am injustice bu xew du début à la fin du début mooy que ne doomu Ousmane Ka moom moo sàcc moom lañ jiiñ sàcc Ousmane Ka wax ne nañ ko jàppale ba mu ñu wooyee man dama ne du ma dugg ci mbiru sàcc puisque bokk naa ci député yi nga xam ne dañoo voté loi bi contre le vol du bétail par conséquent lépp luy sàcc du ma ci dugg góor gi waatal ma ne man mii puisque serment man dama jàpp ne serment aussi dafa am ni président de la république di prêter serment suy jël réew mi ni magistrat di prêter serment suy commencer liggéeyam walla avocat man loolu góor gi wax pour man serment la puisque ba ma wooyee def ne ma man maa ngi nii Adama maa ngi nii damaa woor maa ngi nii am 67 ans maa ngi nii dem naa Màkka maa ngi nii man jullit la Oumar Ka bii ñuy wax nii
sama doom la sama taaw la mi ngi am 35 ans am ñaari jabaram am ñetti doomam am njëlam à part ma am sama njël à part même fu ñuy fayee impôt bokkuñ ko mais nag yi nga xam ne saisir nañ ko pour li nga xam ne moom nee nañ daf koy fayee intérêt civil bi man je ne suis pas d'accord puisque nag yi Oumar Ka moomu si benn 102 vaches yi man maa moom yëpp ak samay doom ak samay jabar ak samay kii loolu la ñu wax suñu waxee loolu mais mënuñ si ñàkk dugg puisque dañ ne su fekkente ne Oumar Ka dafa war a fay na fay li nga xam ne moom la moom su fekkente ne Oumar Ka dafa war a amul li nañ ko def contrainte par corps mu nekk fa 10 ans 50 ans moo xam mais mënuñu accepter loolu puisque loolu su jàllee man sama doom mën na sàcc su sàccee ñu ñëw jël sama alal est-ce que danaa ko d'accord su fekkente ne noonu lay demee koo xam ne dafa dekk Dakar am titre foncier këram est-ce que ça veut dire que su taawam sàccee ñu teg amende 8 millions est-ce que dañoo war a ñëw ne la daam génnal kër gi dañuy jaay kër gi ñu génne la nga say doom torox ñeneen ñu torox uniquement parce que sa taaw def na la loolu la ñu wax ne nous ne sommes pas d'accord sur le principe même suñ jëlaatoon 10 000 vaches may ko Ousmane Ka boobu tim ñun nous ne sommes pas d'accord moo tax ñun boobu ba léegi ñu nekk si actuellement ni interjeté nañu appel jël nañ benn avocat fii maître Mbeng moom lañ jël plus avocat bi nga xam ne moo nekk kii pour ñu wax ne nous ne sommes pas d'accord sur le principe. Alors oui xam naa juróom minute moo ñu desee honorable te dinañu ñëw ci li nga xam ne moo xew ci Mali ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi ci daal di xaar li nga xam ne mooy sa kaddu waaye lu jëm ci li nga xam ne mooy politique Jolof tamit xëy na ñu daanelee ko alors Amadou Lam Ka moom Roto la dëkk ne lu jëm ci tolluwaay bi nga xam ne moo am Mali pël ñoo xam ne dañ leen di faat foofu mu métti lool lan mooy sa position ak tekkal gi nga xam ne kii njiitu réew am nañ ko ci dooree ko ci njiitu réew bu Sénégal ak njiitu réew bu Mali. waaw mais man position bi mu si am moom wane naa ko puisque keroog wax naa si nous ne sommes pas d'accord uñ si reyante diggante ay xeet d'abord. ngeen jël décision na da ngeen amal marche ba ñu gàntal leen ko. non marche bi gàntaluñ ko il faut que ñun ñu xam ne. mais rassemblement ngeen mujjee. gàntal mooy puisque tey ji man mën naa jàpp ne état am na nu muy fonctionner tey ji am na lu ministère de l'intérieur xam te lu ñu xamuñ ko am na lu présidence de la république xam. ñu xamuñ ko am na information yu ñu am te ñun amuñ ko te ñun ñu ngi nekk un pays frontalier avec le Mali xam nga pays boo frontalier dafa am loo xam ne lii war nga ko sauvegarder am na loo xam ne lii war nga ko gérer surtout nag IBK mi nga xam ne moom bambara la Macky pulaar la donc am na loo xam ne lii soo ko accepté xëy na am na lu mën a yàq si diggante ay état te rien ne dit que IBK du gañewaat donc li war mooy que ne su présidence de la république wala ministère de l'intérieur waxee ne lii nañ ko tegandi en attendant ñun duñ mën a def lu dul accepter loolu. mais lu tax mu kon ñu nangu woon ko préfet bi nangu woon ko ba ci guddi gi xëy na ñu gàntal leen. mais état noonu lay fonctionner mën na dem ba si yàgg mu am information yoo xam ne ñun amuñ ko donc ça veut dire que loolu mën na nekk donc loolu man gisuma si benn problème. le fait que joxoñ baram tuma Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur moo tax ñu gàntal leen seen marché bi. non loolu amul bu ñu xool Aly Ngouille Ndiaye en tant que ministre nañ xool le ministère de l'intérieur les renseignements yi ministère de l'intérieur am ministère de l'intérieur moo ko am y compris Aly Ngouille en tant que ministre de l'intérieur donc su fekkente ne bëgg nañ def marche ñoom ñu autorisé wala ñu wax ne mën na nekk dem ba si yàgg ñu ne lii mën na lii nañ ko arrêté wala kii loolu si seen prérogative la nit ki aussi doo ko jiital ba pare wax ne doo déglu li nga xam ne moom la lay wax. donc Samba Ka li mu jàpp mooy ne xëy na am na intérêt yu gën a am doole mais xëy na président Macky Sall du fi nekk ak yéen ñiy xalaat loolu gën a xëy na nañu xalaat ne IBK mën na nekkaat président wala nañu xool diggante ñaar réew yi mais ñin ñuy dee nag bu boobaa honorable. waaw mais nit ñuy dee li ñu mën ñu ngi koy def puisque rien ne nous dit que ne président Macky Sall waxul ak IBK par rapport à ce qui se passe. mais xam nga lu président di wax aussi li président di wax am na yoo xam ne doo ko génne si kaw état aussi du fonctionner noonu ñun ñi nga xam ne gérer wuñu état gérer wuñu dara luñ mën def mooy wax si rajo yi wax li nga xam ñin ñu dee normalement war na def communiqué ñin ñi dégg ko wala mu wax wala Nations Unies wax communauté internationale. waaw mais xëy na ñun rien ne nous dit que ne waxu ko mais ku nekk am na stratégie am xëy na am na loo xam ne li peut-être sensibilité fu mu toll xëy na lépp li nga xam ne li ñu ngi koy def pour que affaire boobu jeex xëy na def nañ ko. kon ni muy def nii moom président Macky Sall doy na la pour ci mbiru Mali mi. effectivement li président def doy na ma li ministère de l'intérieur def doy na ma. mais deful dara honorable. waaw mais loolu peut-être yéen c'est pas visible mën na am lu ñu def loo xam ne lii c'est invisible. mais yéen ñi nga xam ne da ngeen taxawoon pour xeex ko mais bëgg yëgu leen dara kon seen xeex bi da ngeen koy wéele kon. mais si puisque boobu ba léegi am na accalmie boo xam ne dégg ngeen ko. temps yi vidéo yooyu ngeen doon gis mooy amatul xeex boobu ngeen doon dégg ne am kii arrêté na depuis lors wax naa ne am na ñoo xam ne ñoo nekk foofu mouvement pour la libération du Massina kooku nga xam ne mi ngi nekk foofu wax ne di kii ñun dañ ne warul wax ne pulaar la ba pare wax ne rebelle la nous ne sommes pas d'accord
ñun bëgguñu ñu allier le fait le ethnie pulaar ak rébellion wala ñu boole ethnie pulaar ak li nga xam ne mooy terrorisme ñun nous ne sommes pas d'accord c'est comme la religion musulmane am na fa soo demee États-Unis dañuy def ne képp ku julli rek terroriste la loolu la ñu wax ne mënul nekk kooku tim su fekkente ne dafa bëgg a réclamer mouvement boobu bu mu ko allier ak le fait qu'il soit pulaar ne veut pas dire qu'il est terroriste loolu la ñu wax ne nous ne sommes pas d'accord aussi. alors justement xam naa ne bu ma la laajee da nga ne taxawaay bi nga am dem moom nga am tey ci département bu Linguère mais tey jii nekkatoo député am na ñeenti député yoo xam ne ña nga ci département bu Linguère fekk baax foofu lay mais bu kenn jàppee ne xëy na da ngaa dem ba mel sax ku encombré vraiment li nga xam ne mooy député yu département bu Linguère parce que léegi lañ la gën a gis ci terrain bi léegi lañ la gis ci wax lu ñuy wax daanaka yow yaa koy wax bu boobaa ndax honorable député du xool di may xaw may avier tamit député yi nga xam ne ñoom lañu fal ci 13e législature bi. waaw man gisuma loolu ndax député yi am na ñoo xam ne peut-être soo xoolee keroog bay ministre de l'élevage di ñëw Linguère mais àndoon naa ak ministre de l'élevage ànd ak Yoro Sow dégg ngeen communication yi nga xam ne Yoro def na ko en tant que député keroog ba muy retourné ba xar yi dee ak yooyu Yoro Sow moo dem ànd ak ministre bon man peut-être li nga xam ne maa ngi koy wax ci mbiru sàmm gi ci mbiru li nga xam ne maa ngi koy def ça c'est Adama Sow en tant que éleveur c'est pas Adama Sow en tant que député wala leneen déedéet ku nekk li nga xam ne war nga ko def ci sa période war nga ko def donc man jéemuma kii benn député puisque député yi vraiment man gis naa seen qualité gis nga rôle bi nga xam ne ñu ngi koy jouer au niveau de l'Assemblée nationale donc maa ngi leen di encourager di leen féliciter. oui alors justement bu fekkee ne actualité Khalifa Sall ci arrêt bu cour de justice bu CEDEAO ñu daal di koy gàntal Karim Wade tamit ñu ne binduwul ci liste yi ndax bu boobaa koo xam ne kii xëy na gouvernance sobre vertueuse la doon woote wala yorin wu sell ñu des ci présidentielle li ci des bëreetul ndax bu boobaa doon ne président Macky Sall na gën a saytu wala mu xoolaat doxalin impunité bi nga xam ne moo am ci réew mi. waaw man waxuma ne impunité man bon mënuma wax loolu ndax suñu waxee affaire Karim Wade mais nañu wax aussi affaire justice xam nga des fois Sénégal soo gisee li la arrangé rek nga ne waa tribunal ils sont sincères su fekkee arrangé wala nga ne dañoo ci mbiru politique lañ ko def gis nga keroog dégg nga ñu ne dañoo débouté état du Sénégal parce que Karim gagné na uniquement parce que contre Monaco yi waa ñoom nee nañ bu ko kenn xool mais loolu état Sénégal moo ci perte su fekkente ne man gis naa ne yow li nga jël dugal nga ko kaadaar yow nga ñëw kaadaar sama dëkk mënoo ko jël mais du ndamu Sénégal puisque xaalis su génnaatoon demul ci poche Macky Sall donc ci poche état bi lay jëmaat donc su fekkente ne réew yooyu nanguwuñu ubbi loolu du benn ndam la pour Karim mais du ndam pour état bi du ndam pour réew mi Macky waxul ne Karim Wade du nekk candidat loi bi moo wax loolu loi bi moo wax ne koo xam ne condamné nañ la plus de 5 ans doo nekk candidat mais loolu bien avant Macky di ñëw ci réew mi booba fekk na article yi ñu ngi fi. xëy na ab ministre am de kon dafa xawoon na jum xëy na ay waxam maître Sidiki Kaba bi mu doon wax ne xëy na donte ne tëj nañ ko waaye droit civique ak politique am Karim Wade ñàkku ci dara. waaw mais kooku mën na ko wax mais kooku su ko waxee moom la engagé. boobu moo nekkoon ministre de la justice. waaw dama ne moom ba mu koy wax maa ngi assemblée ba mu koy wax maa ngi assemblée. donc loolu mu wax moom la engagé xëy na ba muy wax loolu xëy na xamul li nga xam ne moom moo nekk ci biir xëy na booba Karim génnagul. alors kon daal yow gëm nga ne Karim Wade mënut a nekk candidat ci présidentielle yi. waaw tant que amnistie wuñ ko gëm naa ne mënul nekk candidat. alors bu dee Khalifa Sall moom état bu Sénégal ak bokk gi mu bokk ci CEDEAO ba noppi bañ a sàmmanteeg lu jëm ci arrêt bu cour de justice bu CEDEAO. mais état bu Sénégal sàmmante na ak ndax lépp li mu waxoon par exemple sur les 35 millions état Sénégal nee na. loolu kese la ci nangoo def de. ak leneen. loolu nga xam ne état bi d'accord na ko lu tax duñ ko magnifier mais dañuy seet li nga xam ne état wax ne lii CEDEAO waxu ko loolu la ñu wax ne kii mais CEDEAO waxu ko su ko waxoon ñu bind ko mais comme waxu ko bind ko mais bu ñu waxloo nit ko aussi li nga xam ne waxu ko. alors Khalifa Sall yaakaar nga ne dafa tooñ diñ koy toppee caisse d'avance mairie bu Ndakaaru. d'après li nga xam ne moom si lañ ko teg fi nga xam ne wax nañ ne fii lañ ko teg yaakaar naa ne moo tooñ. alors 30 secondes. position honorable député Adama Sow ci diggante Aly Ngouille Ndiaye Samba Ndiobène Ka dans le département de Linguère parce que am na ci kenn koo xam ne sax nee na xëy na dafa fort ci weewu béy ne mas nga déclaré ne ëllëgu politique gu Jolof mi ngi ci loxoy Samba Ndiobène ndax bu boobaa da nga koy dëggal wala. waaw kooku wax loolu moom la engagé en tout cas amul fenn foo xam ne dégg na sama audio mu def ko wala sa fi ma bind ma def ko mais mënu ma nekk tere nit ñi di wax li nga xam ne li vraiment teguwul ci fenn. alors sa position ci ñoom ñaar. Samba sama rakk la. rakk bu ma am estime ci moom pour plusieurs raisons Ali c'est mon frère mais dafa am loo xam ne li man dama ko jàpp li ma jàpp mooy que ne man nee naa ba may nekk député dafa am foo xam ne loo xam ne dama fa jaar ak Ali dafa am teraanga boo xam ne Ali daf ma ko defal comprendre puisque ñun ñëpp ñoo àndoon ak Macky Sall gagné
ba mu gagné moom moo tànn Aly Ngouille def ko ministre tànnuma tànnul Samba Ndiobène tànnul Sidel tànnul keneen Aly Ngouille la tànn def ko ministre moom Macky bi nga xam ne moom la ñu àndool moom moo tànn Aly Ngouille def ko ministre wóolu ko def ko ministre ñun ñu xaar mu tànn ma def ma député donc man damaa jàpp si sama logique politique ne rafetul président Macky Sall tànn kii def ko ministre mu tànn kii def ko député ñu pare ministre bi jëm gauche député bi jëm droite dama ne loolu dana am benn faiblesse dana ko indil département bi puisque du rafet c'est comme tey soo jëlee exemple tey au niveau de Louga Mbéri Sylla ak le ministre Diop Moustapha Diop mais doxul pour l'intérêt de la population de Louga. alors mais changement mën na am ci diggante bi. waaw xam nga man li ma intéressé mooy que ne tey pour l'instant Macky Sall Aly Ngouille mi ngi liggéeyal Macky Sall Samba Ndiobène mi ngi liggéeyal Macky Sall jiite ndaw wala ñeneen ñëpp ñi ngi liggéeyal Macky Sall ñun loolu moo ñu intéressé su paree nag bés bu demee ba par exemple élection locale ñëw mais su boobaa liggéeyalatoo Macky Sall yow sa bopp ngay liggéeyal su boobaa lépp li nga xam ne li ku nekk fi nga yaakaar ne kii soo ko jàppalee lii lay am wala kii soo ko jàppalee lii lay am mais man fii ma nekk nii mooy que ne man maa ngi liggéey ak le ministre d'État le ministre Aly Ngouille Ndiaye pour plusieurs raisons am na loo xam ne li moom xam na ko man xam naa ko. alors mais justement bu fekkee ne li nga xam ne mooy sa commune Labgar alors tey jii ñu jàpp ne xëy na bu Idrissa Diop nekkee maire jàpp nga si baax a baax lu taxoon nga jàppale ko. waaw li taxoon ma jàppale ko mooy que ne man ba may ñëw APR ñoom Idrissa Diop laa fekkoon ñu nekk APR ñoom ñoo ma njëkk APR ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ci biir kii ba ma ñëwee bàyyi ma am des divergences ak le ministre d'État Habib Sy ba ma ñëwee ñoom ñoo ma jàppale. bañ ma jàppalee ma gagné la commune de Labgar élection présidentielle puisque suñ ma gagné woon dans la commune de Labgar élection présidentielle premier tour ñu gagné ma élection présidentielle deuxième tour su boobaa su législative ñëwee mais man danaa jomb wax ne ah man Adama de gagné nañ ma Labgar ba pare bëgg nekk candidat départemental je ne le ferai pas comme nag ñoom jàppale woon nañ ma gagné premier tour gagné deuxième tour élection législative ñëw ñu jàppale ma nekk député rusoon naa nag ñu defal ma loolu ba pare ma ñëwaat ne ah jàppale ngeen ma de ma gagné premier tour gagné deuxième tour député gagné ma nekk député léegi nag gagné naa nekk naa député bëgg naa encore nekkaat maire loolu laa wax ne moi je ne le ferai pas moo tax ma ne man je ne suis pas candidat moo tax ma jàppale woon Idrissa ba yàlla def mu nekk maire. alors ba tey nii bilan noo ko jàngatee. non c'est bien il est en train de travailler mi ngi def kéemtalaay kàttanam pour sa commune donc je ne fais que le féliciter. alors mais incident yi nga xam ne moo amoon foofu ci Labgar ban conclusion nga ci jàpp gis nañ sa FIP bi nga xam ne am nga ko réeroo seeg dëgg ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye tey ban conclusion nga ci jàpp. waaw conclusion bi mu ci jàpp rek mooy que ne politique day am toujours réeroo mais li bon rek mooy réeroo bañ a retrouver wu ndax olof yi dañ naan bu xiinee ba nga foog ni day taw mu jékki-jékki naaj am na lu tax te bu naajee ba nga foog ne dootul taw mu jékki-jékki sóob am na lu tax. loolu nag ku nekk na ko interpréter ni mu ko neex. ñu gërëm la sant la bay la nga tàggoo ñu doon déglu ci Ferlo FM ak Jolof Actu. waaw li may tàggoo rek mooy sant la gërëm la sant waa Jolof sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu émission bi vraiment di kontaan lool ci ce déplacement di la féliciter encore di la wax ne sa ca kanam puisque loo gis tremplin la il faut nga am possibilité di yéeg ba tollal waa Jolof foo xam ne vraiment ñun xalaatuñ ko woon sax en tout cas loolu lañ lay ñaanal puisque jógee nga fële Convergence FM ba ñëw tey am des responsabilités yi nga xam ne peut-être si c'est dû à tes compétences donc dañ lay ñaanal rek affaire bi gën a yéeg. ñu koy gërëm mbokk yi di ko sant bu baax moom honorable député Adama Sow ci taxawaayam ak vraiment fépp foo xam ne soxla nañ ko mu wuy ñu loolu am solo la ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant bu baax député la woon jamono ji mu nekk président conseil d'administration bu mutuelle d'épargne et de crédit du Sénégal mbokk yi mu nekkoon seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu gi ñu ngi gërëm mboolem ñu doon déglu ci réew mi ba ca bitim réew dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm